bismillah guddik fukkeel ga ak ñaar ku ca julli fukki rakaa bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon ak xulwallaahu ahad juróom benn yoon fukki rakaa mooy juróomi sëlmal fatiha benn yoon ak xulwallaahu ahad juróom benn yoon julli gii dey ku ko def kon dey dees na ko ca wutal ca àjjana juróom ñetti junniy soxna te it yàlla dana ko boole ci dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu ëllëgee te dina mel ne ku jàng ak tawreetu ak al injiilu ak al zaburu ak alfurxaan muy alfuraan te it yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yépp ak lu mu bari bari doonte tol na ne du ci géej gi te it yàlla dana ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla juróom ñaar fukki at mel na ne it ku goreel junniy jaam te bu péncee def na ko ramuloo lu ko soob ci ñi nga xam ne naroon nañoo dem sawara te dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab